waaw kooku ngeen gis noonu nag muy El Yoxor moom ngeen gis mooy kooku toog am 29 ans temps yi mooy chefu geng bi ñuy wax GCNC kon daal am nañ kilifa gu bees ñu xamee ko ci El Yoxor moom nag expert la ci wàllu logistique am na 29 ans mi ngi bàyyi ko fële ci cartel Los Pajares nekkoon adversaire nag wala rival ci cartel Xaliso mooy génération bees boobu yi ñuy wax GCN ci atum 2022 moom mii nag am na doctorat ci lan la ko amee nag yoonu trafiqué drogue bàyyi ko mix yëpp ko Amérique loolu ci la amee doctorat loolu kiiwaan dëgg la moom mii tamit jël ay mercenaires yu bëri ci ay militaire ancien militaire def la ay fonctionnaire daal ñu doon ñoo xam ne def ay fonctionnaire ñu bàyyi ko Colombie ak Guatemala di liggéey ci mel noonu moom moo def ay fonctionnaire am na ay raid aérien yoo xam ne nii yu métti la yoo xam ne nii ci géej gi la woon muccoon na ci loolu ci 2025 loolu na ba mu amee ñaandoon na moom mooy ay nitam 12 personnes faatu woon nañ ci nee na nag benn déclaration officielle nag amagut ci wàllu góor gi waaye nag ñu bëri gis nañ daal mooy ki mën a dondu Alminso ginnaaw bi mu faatu moom mi moo ko mën a dondu moom 29 dong la am mooy wax noonu. waaw daara lima Axios ci lañ jëlee Axios nag journal la boo xam day wax ci wàllu politique waaye nag lu muy wax noonu lu bëri lu wér lay doon ndax moom macha allah daal mooy Axios moom nee na chef d'état-major bu Amérique bi nee na daal moom laa biir na Trump ne ko opération militaire contre Iran daal mën naa indi daas yu mag a mag mën naa wax tax ñu ko impliqué ci benn conflit boo xam bu yàgg lay doon boo xam ne du doon lu gàtt moom chef d'état-major kon daal chef d'état-major armée bu Iran boobu bu Amérique boobu laa biir na Trump ne ko opération militaire contre Iran di dana indi daas yu mag a mag moom nag waxul ne nañ frappé Iran benn yoon waaye nag bu fekkee dem nañ ba song Iran tamit moom décision bi Trump jël dana ci ànd waaye daal moom waxul daal benn yoon nañ frappé moom mii nag mooy ki gën a nekk en l'aise pour wax nañ ko duma ak buñ ko dum waaw fekkee mën nañ ko kon chef d'état-major armée Amérique boobu mooy gën a ëpp ak wattandiku ci wàllu Iran ndax nee na daal nekk Iran ak la ca woon si woon daal moom comme yàlla yeeli moo tax Trump nag jooyal na ab kuréel bu ndaw a ndaw bu mu formé pour mën a étudier situation yi am ci Iran te jox ko yeneen proposition yoo xam ne daal mën a jaa sukkandiku Iran de mi ngi foofu rek xam naa ne daal li am solo mooy lii moom Iran def nii sagub jullit yëpp la ndax Trump moom li mu gën a nuur nekk ci rek jàpp ci rek ngooy ca mooy ñu gën a négocier bu baax a baax te négociation yi nga xam ni kat Witkoff mi ngi ko def ak Kushner ak Iran loolu daal la bëgg ñu gën caa dem bu baax a baax bañ a demaatee leneen dul loolu. waaw daal li ma avertissement nag boo xam ne ni Pentagone mi nga xam ne moo waroon yor xeex bi day ñu ngi ko avertir Trump te Pentagone mooy fi ministère de défense war a nekk ñoom nag avertir Trump ci attaque boo xam ne di ko bëgg am ak Iran comme ni ko journal bi ñu wax Wall Street journal wax moom tamit ci journal yi nga xam ne ñu mën a diglu la ci bokk nee na Pentagone daal informé Trump ne ko am na njàqare tiitaange lool ci plan bi nga xam ne daal campagne la boo xam bu yàgg lay doon contre Iran daal lu yàgg lay war a doon ak daaf yi nga xam ne nag mën naa laal lu bëree bëri ci ay soldats américains yoo xam ne ñu faatu tey défense aérien bi tamit dana jeex tàkk te pression bi dana gën a bëri ci force américaine yi démb rek yàlla def affaire yi moom doo mën a matal lépp waaye Jimmy Porter bi nga xam ne rek mooy USS Abraham Lincoln ba ca desaat fa lay wax boobu rek ña di ci biir am na ay jafe-jafe ndax situation ñu dund dafa metti waa ci wàllu psychologique ci wàllu xel ndax li ko bëri menaces yi dafa tiit ak seen njaboot dañu bàyyi am ñu bëri ñoo xam am nañ ay yu bëri gën nañoo dem gis seen njaboot ak wàllu wan ak yaag yu bëri am nañu ay jafe-jafe daal ci wàllu xel ni da nekkul en l'aise ngir menaces yi Iran di menacé ak tamit est-ce que li mën na cee génn kon loolu muy kii te lii yëpp ay yëf la daal li ma kii nga xam ay influenceur la bu siiw tudd Sony Fass nga xam ne nii ci ginnaaw ci la wane ne dugg na ci l'islam mi ngi distribuer ay kamil alquran gratuite ci benn ci mbedd yi di gàtt rek ñaari police yi teew nañ ci barab boobee nekk na fa force nag mënut a ñàkk nga quitté foofu yi ngir am autorisation wa ablaqaahu bi darurati muxaatara li xaadami imtilaaki tasrixan amul autorisation daal wala benn
da nga joxe amende boo xam ne nii toll na ci $500 ngir mën a wéyal distribuer gi ngay distribuer mooy ñaar rek mooy da nga jóge fii wala nga fay Sony Fass daan ne ndax mën naa fay nekk ba noppi joxe amende bi ñu ne ko waaw amul problème mu daal joxe amende bi ñu bàyyi ko mu toog kon gis nga l'islam li muy wane chaque jour ak ñi koo xam ne da nga nekk ab jullit li ngay am waaw autorisation ban qu'est-ce qu'il y a ñu tegal ko ay kii mu tànn bi gën a kii mooy nangu naa joxe $500 yi te na joxe ay kamilam mu dul am solo. Daara Lima ministère des affaires étrangères bu Iran nee na laa makaana li kalimati istislam fii Iran Iran daal moom baat bu ñuy wax istislam mooy jébbal joxe sa bopp amu fa barab déedéet istislam moom ñoom xamuñ loolu ñoom te it Iran yi jëm seen population bi doonu ñoo xam dañuy nangoo joxe seen bopp moom kay dañuy dee ci mbedd mi ba jeex tàkk rek wala ñuy reyante ba keroog liñ bëgg ñu am ko waaye moom xamuñ loolu muy wax ji am solo. waaw Daara Lima journal bi ñu wax Wall Street Journal jël nañ responsable américain nee nañ daal ministère de la guerre bu Amérique bi day gis na nee na plan yi xeex ak Iran daal ay danse yu bëree mi ngi ci biir danse yu bëree danse yu bëri mi ngi ci biir plan xeex ak Iran ñoom ñi xeex bi ñoo wax loolu de kon moom alhamdulilah. waa Daara Lima masira layliya fil Brazil tadaamunan maha Iran wa rafan lil alami al irani yi lii na benn marché la boo xam ne dem ci guddi gi ca Brésil marché bi nag li ko tax a jóg mooy solidarité ak Iran ak di yëkkati drapeau Iran kon daal Brésil moom wane nañ seen féete bu baax a baax te muy am solo. waaw Daara Lima journal bi ñuy wax New York Times nee na Iran day yëngal na ay missile daal teg ko ci barab yoo xam ne ca frontière ba ak Iraq ca sow ba foo ko teg am na yoo xam ne dañu ma ci frontière ba ca sud ba fa jàkkaarloo golfe bi kon daal Iran moom ni ñu waxee moom mi ngi ci waajtaay yàlla na ko yàlla defal tawfeex barke daraje weeru koor wii yàlla bu ci julli ji waru yàlla nañ ci yaakaari julli ji amee ndam yu yaatoo yaatu l'islam yàlla ci yëkkati ko yàlla bu yàlla tas yaakaari l'islam ci Iran barke alxuraan barke Serigne Saliou. waaw Daara Lima kii nga xam ne mooy président Corée du Nord tudd yekk bu forox yekk bu forox dégg nga noonu ñëpp nañ ko fi bàyyi de yekk bu forox daal nee na Israël moom du ab état moom nee na plan terroriste rek la boo xam ne Amérique moo koy jàppale moom daal demee li muy defee li muy wax kenn du ko toog dañ koy bàyyi na ci biir rek moom yekk bu forox mii yekk bu forox yaram daa tàng jërë di saxaar ak bëgg ko boo ci xeex boo ji waaye moom comme gars yi mën nañu ko yow toogal rek comprendre yow comme nu mu toog waaw moom li muy bañ lépp ñu ko def damaa xam ne li mu defoon Israël bëgg dem maa ngi ciy toppaat di ko xool waaye diggante man dara lu Israël réaction bu Israël def doom mi rey ba daan nañ ko jël si waaye moom daal Israël bëggoon naa moom affaire loolu moo xam naa ne moom lu waral daal Israël bàyyi ko noonu mais yekk forox rek yekk forox daal nee na Israël moo du état te Israël gën a bañ mooy loolu. waaw Daara Lima kii nga gis ne muy benn waxambaane russien nekk benn incroyant daa dugg ci l'islam changé aw turam tuddee ba mu Abdullah waa juróom gis na ne transformation bi mu def bu xóot boobu mooy soppeeku gu xóot googu mu def ci ni mu daan doxee la ko waral mooy bàyyi gu bàyyi sàngara bàyyi dorog bàyyi jikko yu ñaaw dem ci barabu jullikaay yi ak di tere waa juróom daal loolaa ci la yaayam waxee ne yaa sama doom de diine ji nga xam moo la jëlee ci lii ci ngiro gi nga nekkoon ci ay ñaawte mooy xóot gi nga xóotoon ci ay ñaawte diine ji la ci génne def la nga koo xam ne damay teral di diine jooju diine ju wér la diine ju màgg la loolu la yaay wajuram wax mais wala li nga gis daal la lay jëlee ci caay-caay ci wax lu rasi la mooy ngiro ci ay caay-caay la ci jëlee def la nga koo xam ne yaa may teral nii diine jooju moom diine ju màgg la waaw loolu mooy dëgg. waaw Daara Lima Chine nee na mi sàkku ñu désarmer Israël ngir troisième guerre mondiale daal bu jege bañ a am loolu la Xi Jinping wax neen li mu bëgg daal moo ñu désarmer Israël daal ñu désarmer ko daal ngir guerre mondiale bañ a am waaw loolu lu farata la moom. Daara Lima ay inondation yu métti moo frappé fi ñu wax Nova Iguaçu ci Brésil reportage yi nag signalé nee na am na ay dégâts ci wàllu économie yu rëy ndax gis nañ ne daal li mu ñu dëkk ci dëkk booba nga xam ne nii ab pàcc la ci zone bi ñuy wax Rio de Janeiro environ de millions ñoo fa nekk foofu daal millions ñoo fa nekk waaw ndax dëkk yu mel noonu nag li ñuy wax mooy ndax waajal nañ ko ba catastrophe yi mën a jàmmaarloo moom yu mag yi. Daara Lima détroit bu Iran bi Dina mi ngi ci exercice ci géeju international yi moom nag exercice bi ñuy wax Milan 2006 nga xam Inde moo ko dalal
te it participation bu yaatoo yaatu lu toll 70 état bokk ca moom bokk na ci moom activité yooyu nag am nañ ko port bi ñuy wax Fisaga Batnam nee na exercice yooyu nag bokk nañ activité marine yi nga xam ni moo gën a mag ci zone ñaari zone yooyu ñuy wax océan Pacifique ak océan Indien exercice yooyu nag lu ëpp 60 bateaux de guerre ak limu ay avion dañ ci participer dana durer fukki fan ay unité ci wàllu géej gi ak ci réew yu wuute dañ ci bokk nañ Iran kon lan mooy importance exercice yi nga xam ni état yu bëri bëri na àndandoo loolu mooy laaj bi waaw lii ngeen gis nii muy vidéo bu circulé di wane ne évacué goo xam ni force américaine ñu koy évacué base bi ñuy wax Xasrak ci Xasaka nekk ne fële Kurdistan ci Iraq télévision Syrie nee na force coalition boobu yi nga xam Amérique moo ko jiite kon ñuy jóge ci base boobu yi wutali fa ñuy wax Xasak waaw lu tolloo semaine rek commandement central commandant central bu Amérique bi CENTCOM nee na retiré wuñu foofu ñoom Amérique ci base boobu ñoo ne tëf ca penkub Syrie jébbal nañ ko autorité Syrie yi kon base boobu yi Damas tamit fedd leen loolu ndax nee na jot nañu base boobu yi ndax base militaire la ginnaaw bi nga xam ne am nañ coordination ak wàllu Amérique comme ni ñu ko waxee waaw daaral xima kuréel bii ñuy wax Xalisco nekk génération ñoom ñoo jëli sit nee nañ daal ñoom ñuy puukarewu ak di am fierté bu baax a baax ci am ñu am ay équipement ay matériels yoo xam ni bi ñoo L7 TH nga xam ni boobu mën naa daaneel ay drone waaw muy ay équipement militaire yoo xam ni yu kawe la ñoom moom ci loolu la ñuy kontaan waaw daanaka ma way yor ngànnaay yooyu amal na benn attaque boo xam ne ciblé na siège maire bu Jikoliban ci wilaya ba Mitsukan ñooñu nag yor nañu ay fetal yoo xam ne nii char bi ñuy wax AK-47 ak AKM calibre 67,7 waaw ñu ko waxee noonu mu mel na ay copier de terrain la ñoom daal ñu ngi noonu daal mix yi daal dafay xew moom ñu ngi noonu suñu xaarim déedéet yéen na ngeen def noonu la sax yéen ngeen def noonu la damaa seetantal ne moom yéen moom damay waxtoo dama leen gis rek waaye yéen moom ni ngeen def noonu la yéen moom ay kilifa ngeen ay sang ngeen xanaa si Mourtala Diouf moom ñooñu ñu ragal koor waaye ab sëriñ ma day baax a ragal koor loolu dara nan baax na daara ni ma daase am na ca Xalisco mooy daase amul dem ba tey ñi nga xam ne commando loon si ak ay éléments ci bokk ci fi ñoo fees bokk ci ñun ñëpp ñu aju ci CCNC waaw dafa ñuy wax Labarka Xalisco foofu lañ nekk ñoo nekk nii ngeen gis muy tension bi doon lu daase ay éléments nag yor arme ñoo nekk noonu waaw ñoom nag gis nga noonu li am solo mooy li ñu bëgg mooy fexe ba influence bi cartel am daal ñu mën ko maîtriser li am solo daal mooy mix daal ñu ngi ci guddi ba si Mourtala yaa ngi toog sama secret de yaa ngi toog sama secret li xew nii ñu bëri xamuñ ko yaa ngi toog sama secret waaw xoolal boo ko déggee muy jàng ne xamal ne man nopp naa ci yooyu maa ngi ci groupe yi kooku de boo ko déggee moom donc muy jàng ne xamal ne yaa ngi toog sama secret waaye baax na ma la wax dara daal di ma première image ñeel ki nga xam mooy chef de gang bi nga xam mooy faatoon démb muy chef de gang bi nga xam mooy CNC El Mansour ab kooram mi ngi noonu ginnaaw mi faatoon lii na tey suba la kon donc première image mbir daan na de waaw ñoo de daara lima kasimaay dëgg dem moo am marim Amérique bi daal am nañ jafe-jafe ci wàllu golfe arabe ndax lii ñu folo ñu wax ñu yoo mooy lox daa lakkale mooy loxo arabe yi ñaa yoo la nga xam ne ñu doon rassemblé bu baax ba defal ko mu doon yoo xam ni def aw ñaaw te lañ man wutali port d'avion bi Amérique bi waaw ñoom nag li war ñu génn loolu ndax dañ ne Trump nee na li may ultimatum bi may Amérique bi may Iran daal 10 jours la moo tax Iran génn nag seen folo yu ñu wax yoo génn ci ay coggal ci ay loco
ak ay missiles yoo xam ne yu bees tàq la yoo xam ne nii longue portée la Iran moom fan yii bis bi sax day génn fu bees moo tax gars yi bis mu génn fu bees foo xam ne nii bokkut fu mu génnoon depuis benn entraînement boo xam ne conjoncture la ak Russie ak Chine waaw kon nag fi nit ñi wane ne kon golfe arabe golfe de Perse nekk na fiir goo xam ne nii gu mën a rey bateau Amérique yu mag yi la ndax Iran dafa génne lu ëpp 1500 ci ay looco attaque yu ndaw yooyu 1500 junni ak juróomi téeméer te bu ci ne rek moo gën a néew 10 tonnes gaawaay bi tam jéggi na dayoo waaw ndax gaawaay bi 50 ba 110 kilomètres mën na ko daw ana exercice bi ci foofu ci Hormuz boobu li ci participé nag ëpp na 40 bateau environ de 250 jëpp 300 ci ay looco yoo xam ne ñu ko équipé ci ay missile bi ñuy wax Nasrallah Kawsar ak Qadir ak Safar ak yeneen missile yi ñuy wax te missile Abu Mahdi nga xam yooyu missile yooyu yëpp looco yooyu waaye mën naa dem junni kilomètre waaw mooy looco yooyu ñu wax naan len 2000 waxuma 2002 amoon nañ problème ak Amérique waaw kon nag loolu doy na waar nga boole ci nag ay 20 sous-marines yoo xam ne nii saar bi ñuy wax Qadir nga xam ne moom lañ seen liggéey mooy permettre force yi ñu mën a attaquer bu baax a baax dóor bu baax a baax waaw ak bateau de guerre yi tamit fexe ba duñ leen mën a laal ndax am na sawaar ay locc yi ñuy wax catamaran waaw nga xam ne boo xam ne ñaari kii lay am demee ne bu dox daanaa ñaari locc la fekk benn lay doon waaw am juróomi teewa yoo xam ne nii dañ cee mën a lancer ay missiles ñoo xam ne anti avion la waaw te it yooyu noonu xam nga fekkee demee ay teewa yoo xam ne day am ay bën yooyu ci lañ lancer ay missiles waaw am siège lay doon nga xam benn bu nekk mën naa lancer te yooyu ñu ci lancer yi noonu mën naa dem téeméeri kilomètre waaw am na yeneen loo ci ñuy wax tamit catégorie ñu wax suufi xaar moom tamit pour kaaraange ko tax a jóg waaw nee nañ nag am na yeneen yoo xam Iran da ko nëbb ci ay xunti yoo xam ne ñu ci ndoj yi ak ci ay bassin yu ne ci biir suuf si bassin yi kon Iran day wan ne am na kàttan bu mat sëkk waaw boo xam ne mën na ko permettre daal mu defaraat baax a baax formation ina attaque yi nga xam attaqué woon nañ ko waaw loolu lépp nag ci Russie ak Chine ñoo koy jàppale ndax nag Amérique nag ak Israël nag xam nañ bu baax wala préparé nañ pour jàmmaarloo nag ci sawara yi nga xam Iran teg na ko nag waaw lii doon am solo. waaw daara ilhima Iran dañ nee na rëdd na fi nga xam ne fi la bëgg ñëpp yem ko mooy ligne rouge rëdd xonk ci wax ndax bu kenn dépassé ko rëdd woon nag mooy lan Iran daal nee na du joxe boppam du yëbbal du sukk ay woo mukk donte adduna bépp dañoo taxaw contre moom du sukk xat laa istislaama xataa la waqaf al alamu bi asri yi diddana déedéet kon ki wax loolu mooy président Iran yi bi Massoud Pezeshkian nee na Téhéran yi du sukk du toroxlu ci ay pression yoo xam ni force adduna bi ñoo koy def loolu donte ñi ci lëggum négociation wàllu nucléaire yoo xam ne négociation yu ànd tension la ak Amérique waaye nag Iran du sukk waaw nee na bépp frappe anti Iran boo xam ne bu gré la na xam Iran mu ngi bàyyi xel loolu waaw Iran nag ci jamono jooju classé na force yi nga xam ne mooy force marine yi ak aérien yi mboolem état Union européenne yi Iran classé na dañu ko ay menacement irhabiya ay groupe terroriste daal la ñu jàppee nee na kon daal nee nga xam ne moom nga defee garde révolution bi Iran nag moom européen yëpp seen force ne ay terroriste lañ mun classé na leen muy doon réponse directe boo xam ne ci jéego yi nga xam Union européenne nañ ko ngir taxañ garde révolution bi daal ci alxaymar asawda mooy liste noire bi kon nag loolu doon lu am solo waaw wen xaqatum faaxibu ok waaw daal alhima nee nañ léegatu dara fukki sas ak juróom-benn yu Russie ci saar bi ñuy wax Su-35 dana ñëw Iran fukk ak juróom-benn waaw am na yeneen ci ay xeeti coggal yoo xam danañ ñëwaat ci xeeti avion yooyu ci lu yàggu dara kon Iran mi ngi ci préparation bu baax a baax a baax a baax nee nañ nag moo Russie di am accord boo xam ne nii accord secret la ci wàllu xaalis bëree bëri boo xam ne nii Iran da cee bëgg jënd ay ngànnaay daal alhima ñii ay élèves indien lañu yoo xam ne nii formé nañ daal benn silsila boo xam ne ci wàllu humaine mooy lu mel ne ki ceen la rek yoo xam ne yëpp ay nit la yoo xam ne dañoo takkaayu di aar seen naataango julli yi nga xam ne ñu julli
ci biir université bi ñu wax Lucknow ca nord Inde waaw ginnaaw bi nga xamee ne administration bu université bi jël na décision pour ub jàkka ja nga mu nekk moo nekk foofee ci biir urom ji ak ëpp définitivement waaw moo tax nag ñoom buy julli nii dañ am ñu taxaw yaar nañ moo xam ne salaatu xawfi lay doon waaw ñoom salaatu xawfi dëgg-dëgg ñuy def ñiy julli ñi taxaw xaar leen bi noppee ñiy julli ñi taxaw damay noonu la ñuy def gis nga ni centré seen bopp noonu ku ne jàpp sama mooy silsila boobu ñu def muy am solo. waaw kii Marco Rubio nekk secrétaire d'état bu extérieur bu Amérique bi ministère des affaires étrangères bi tukki bi mu bëggoon amal Israël ci gaaw bi ñëw nee na dàq na ko ba altine média Israël ñoo ko wax kon daal tukki boobu dàq na ko kon nag léegi ambassade bu Amérique bi nekk ci Beyrouth mais rapporté na daal fukki ay fonctionnaires américains def ko nag mu nekk mesure de précaution waaw nee nañ gis nañ tamit port d'avion bi ñuy wax Gerald Ford ci peggu jasira bi ñuy wax kërit waaw jasira boobu moo ci Grèce mu jëm mu wutli fële ca tefesi Syrie waaw ministère de l'intérieur bu xaraka Taliban nee na kat suñu kilifa daal bañ décidé jël ay mesures yi ñu war a jël carrément xëjuñ ci Pakistan bu waa jeexit sa du fa des ñun daal ñuy tëkk Pakistan kon ko ngeen gis noonu dëkk benn influenceur tu biyornu ak almaan la nag moom na day mel ne julli gi njëkk julli daal ca Makka tal mu kara ak si yaa fa njëkk def ak julli weeru koor woo daal mel na daal yóbbu na ko fa sori waaw nekk ab influenceur tudd biyornu Minka moom nag ñi nga xam ñoo ko topp nag ci ay kontam mi wane contentement boo xam ne jéggi dayoo ci dem gi mu dem Màkka dina wan nag li nga xam ne daal moo fa am ci ambiance ci wàllu naafile koor yi ci am ñii nag te wane képp ku dem Màkka ak Madina woon da nga xam ne wax yàlla taay ba fa am ay rafetaay ba te wane ne julli naafile koor foofu ci Màkka nag moom benn test unique la boo xam ni moom yéeme na daal jàppante ya mbëkkante yu am foofee ca Mexique bi damay am na reportage yi wane ne sawar wa ñu taal ci oto yi daal ca Oroba ci wilaya bi Michoacán ne ca sow ba tey may am tey ji daal musi ak démb moom lañ fay gis ñu fay xew daal moom lu yéeme la. waaw lii nag moom indi na coow ci àddina bi ci nga xam ne jëfandikoo internet ngir nuróo goo xam nuróo gu yéeme la gu dër këng sa diggante ki nga xam mooy premier ministre bu Qatar nekk ministre des affaires étrangères bi ak ki nga xam ne mooy chef de gang bu Mexique bi nga xam moo ne faatoon démb waaw Elmen Sow mi ak Abdourahmane mi Al Thani dañoo nuróo ñu ñaar lool te gis nga ku gis ñaar xam benn mooy ministre des affaires étrangères bu Qatar bi ak Elmen Sow mi nga xam ne mooy chef de gang bi ñu faatoon démb yéeme na de rééliraat nañ Kim Jong Un mu nekk secrétaire général parti travail Corée juróomi at daal lañ ko éliraat kon daal 9e congrès bi daal nee nañ daal falaan nañ Kim Jong Un mu jiite parti boobu waaw coordination bi am nag jàgg ne wàllu poste rek la ab message politique bu am solo la ci wàllu occidentaux yi waaye est-ce que nag moom est-ce que amoon na fa ku yëroon kàddu koo xam ne nee na bëggaan na Kim Jong Un kay moom lu mu bëgg mooy démb la woon ki nga xam ne mooy Lula da Silva nekk président bu Brésil ak na démb ci dibéer ji Corée du Sud di 22 février muy visite d'état boo xam ne officiel la mën na am Corée du Sud ñetti fan visite bii nag visite historique la ndax mooy c'est la première fois président Brésil dem Séoul depuis 21 ans kon loolu am solo la ñaar fukki at ak benn yoo xam ne président Brésil demul Corée waaw daal na kii ngeen gis nii muy sénateur bi nga xam ne ku bon la mooy Lindsey Graham nekk sénateur républicain boo xam ne nii noppalu lekkul naan nelawul fu mu dem rek aw ay ko yóbbu mi ngi def ay sortie ci wàllu média yi ak sortie yi dem ci réew ngir jaxase ci wàllu gas lay wax nee na ñun de ñoo ñi nga xam ne ñoo dimbalir
moo ñoo détruire Japon détruire Allemagne daay fa teg ay systèmes yoo xam ne suñu allié lañu allié yu permanent lañu bu dee Gaza tamit ginnaaw bi nga xam ne détruire nañ ko ba noppi mbir mi li muy sàkku nag mooy intervention réewu arab yi lañ bëgg ñu dugg ci Gaza lu mel Imaaraat ak arab yi ak Arabie Saoudite àndal lépp loo xam am nañ ko ay possibilité ak ay sources pour mën a dimbale waa Gaza ñu tabaxaat ko tabax bu bees jëmbal fa nag ay wóolóor ci wàllu yaatu dënn ci ña fa nekk gone ya fa nekk daal ñu jëmbat ñoom yaatu dënn bañ faa jëmbat ak ennemi ndax nee naa ne yaakaar naa ne daal solution bi daal bi war a am dëgg daal mi am ci Mohammed Ben Saïd mi nga xam ne mooy allié bi gën a dëgër ñeel Israël Mohammed Ben Saïd muy lu garaaw moom mu def li mu war def dimbale Gaza ci waxtu wu jege ba modèle bi nga xam ne nii moom la Gaza am li Imaaraat am daal Gaza am ko waaw li bëgg daal mooy Gaza daal ni Imaaraat mel ñoom waa Gaza mel noonu ndax nee na gis nañ daal ñu ëpp tatarruf mooy extrémiste ñu gën a nekk ci adduna bi daal mooy ñooñu ña nga Gaza ñooñu ñu doy waar lañ ñoo xam ne nii xoon deret te ñooñu ñoo Gaza kon daal dafa bëgg ñooñu waa Gaza mel ne waa Imaaraat mooy doon ñoo xam ne ay duñ sol tubéy waaw ginnaaw bi nga xam ne daan la gis Iran tamit boobaa dañuy gis ne zone bii ñu nekk mooy Ndoya changement bu am solo dafa am changement boo xam ni depuis junniy at yi mos fa am kon loolu daal moom lu may xalaatam. waaw bandi yi nga xam ne nekk Mexique ñoom dañu am nañ plaisir lool ci arme goo xam ne armé nañ leen ko tàggat bu ñu leen tàggat goo xam ne moo gën nu ñu tàggatee armée officielle bi. vidéo bi nag day wane loolu baax a baax ñoo xam ne nii way ngànnaayu lañ ci bande yooyu yi te ñooñu duñu arme ñii ay bande yooyu lañ geng boobu yi ñoo nekk nii ku leen gis ay policiers officiels lañ kon ñii day wane am nañ arme bu baax a baax.